toujours à la découverte de vos rêves la lumière du cœur Tako TV ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak Tako TV la lumière du cœur alors di leen dalal ci seen émission bi nga xam ne moom mooy càmbar ngeen yàgg koo xaar mu di émission bi nga xam ne moom leen Tako TV jagleel di émission bi nga xam ne moom mooy génne modèle yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal alors tey nag ñu daal di am ñaari invité kenn ki di wuyoo ci turu monsieur Demba Sarr Diop di entrepreneur également feggoo ak ki nga xam ne moom mooy madame Diop Déborah ñu nar a waxtaane li nga xam ne moom mooy entrepreneuriat waxtaane également li nga xam ne moom mooy digitalisation ak événement bi nga xam ne ñoo ngi koy amal fële ca Grand Théâtre di la grande conférence des leaders obstinés monsieur Diop Demba Sarr Diop ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay Omaro. donc di la remercier ci invitation bi. merci di nuyu seen téléspectateurs yi. di la dalal ci émission càmbar. merci beaucoup. Déborah. Bonjour, enchantée. Merci pour l'invitation. Et puis bonjour à tous. C'est un plaisir d'être là sur ce plateau. De même pour vous. Voilà Demba dañuy ñëw directement ci sujet bi ndax temps bi xat na. tey ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy entrepreneuriat des jeunes. tey est-ce que mën nañoo xam pour démarrer ci sa démarrage tey fan nga jaar ba yegg si fii tey. d'accord alors man donc maa ngi juddoo Kaolack. fa laa yaroo fa laa màggee fa laa jàngee ba am bac avant maa ñëw université Cheikh Anta Diop def ñetti at fac des sciences. ma fa defee ñetti at après ci laa dem tugal réewu France donc fa laa jàngee ma jàngee foofu aussi ba am samay diplôme 2016 liggéey naa foofu ci ay entreprises yu bëri avant maa jël sama décision créer sama entreprise France. ma créer sama entreprise France aussi ma ak samay associés liggéey nañ ay at ensuite ma jël décision ne man moom damay ñibbi Sénégal. yéen bu ngeen bëggee mën ngeen continuer mais man damay dem ñibbi Sénégal lancer fa même entreprise bi. parce que sama challenge foofu laa gën a gis que fii France. looloo ma andiwaat Sénégal. mu am solo mu nekk benn jaar-jaar bu am solo alors entrepreneuriat bu jeunesse bi tey nan nga ko gisee fii ci Sénégal. waaw man nag dama gis bi ma ñëwee Sénégal dama ko étudier mais dama gis ne fii Sénégal jeunes yi pay entreprendre ñi nekk école ñi ngi entreprendre ñi ko formaliser ñi ngi entreprendre suñu yaay yi ñi ngi entreprendre suñu papa yi ñi ngi entreprendre peut-être nag bu ñu demee ci termes yi day différent waaw parce que tubaab bi da am na nu koy définir peut-être buy xaw a wuutee culture anglaise bi buy xaw a wuutee culture beneen dëkk mais bu ñu demee ci sens profonde bi mooy base entrepreneuriat fii ñun ñëppay entreprendre jaaykatu caaf bi sax day entreprendre man loolu la ñu xam ci entrepreneuriat. La société sénégalaise la jeunesse sénégalaise dañuy entreprendre et ils ont toujours entrepris commencé si man. d'accord jeunesse bi dañoo soobu ci entreprendre ba créer sax seen propre entreprise. est-ce que tey entreprise créer ko noonu la tey pour est-ce que dugg ci entrepreneuriat tey noonu la est-ce que amul fooy jaar pour dugg ci entreprise wala pour nekk entrepreneur. déedéet monde bi léegi dafa yomb. mën nga tëdd sax sa kaw laal créer sa entreprise. Facebook boo fa defaree page mën nga di jaay say produits. Instagram boo fa defaree page mën nga di jaay say produits mais c'est de l'entrepreneuriat. léegi nag formaliser ko ak de rester dans l'informel foofu peut-être lañ mën a débattre mais créer entreprise moom de nos jours c'est facile. d'accord c'est intéressant waxtaan bi nag ñaari pàcc la. parce que tey da ngay waxtaan yow da ngay ñëw ci entrepreneuriat. madame Diop ñëw ci li nga xam ne moom mooy association bi nga xam ne moom mooy cercle des leaders obstinés d'où vient ce nom. D'où vient ce nom? Ça découle déjà de l'entreprise Les Leaders Obstinés. On a choisi donc les leaders obstinés parce que les jeunes d'aujourd'hui, ils sont persévérants en fait dans tout ce qu'ils veulent faire. Et obstinés parce que c'est un mot fort. C'est le mot qui était... Voilà, c'est pour ça qu'on a choisi les leaders obstinés du Sénégal. D'accord. Depuis quand vous avez mis en place l'association ici au Sénégal? Ici au Sénégal, nous l'avons mis en place quand nous sommes arrivés ici en juillet 2021. D'accord. Donc ça va bientôt faire 1 an aujourd'hui. Donc voilà, on compte à peu près une 15aine de participants dans l'association qui sont des entrepreneurs ici au Sénégal. Voilà, c'est un petit groupe. On espère qu'il va bientôt s'agrandir après cette conférence. Donc voilà. Est-ce que c'est si facile une Française crée une association ici au Sénégal ou un étranger de véhiculer ses activités ici au Sénégal? Honnêtement, oui, parce que on a la chance ici au Sénégal, en tout cas vous avez la chance ici au Sénégal, c'est que vous êtes ouverts.
vous accueillez les personnes, peu importe leur couleur, peu importe leurs origines ou leur culture, vous les accueillez. Et honnêtement, le cercle des leaders obstinés a tellement été bien accueilli, c'est pour ça qu'on a déjà pas mal de membres au jour d'aujourd'hui. Et en tout cas, un grand merci aux Sénégalais. Alors, monsieur Diop, dañuy ñëw tuuti ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. ndax bu ñu nee entrepreneuriat des jeunes dañ ci gis li nga xam ne moom mooy autonomisation. exactement tey autonomisation boobu noonu tey lan moo tax nga bëgg ko planter fii ci Sénégal. bëgg ko jox jeunesse bi tey wala bëgg ci dugal jeunesse bi ci autonomisation ba ci sax laaxaale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy état bi. d'accord merci pour question boobu noonu c'est très important parce que constat bi ma njëkk a def avant maa jël sama décision ñibbisi définitivement au Sénégal mooy dama fi ñëwoon vacances. soxla woon ay kayit mais j'ai perdu beaucoup de temps pour am ay résidence ay extrait de naissance affaire yooyu noonu mu jaaxal ma bon ma dugg creuser sujet bi laajte am ci ay information li ma constaté mooy Sénégal on perd trop de temps pour am yenn documents yooyu noonu te man loolu laa doon liggéey France j'automatisais des processus pour que les collaborateurs l'État les populations puissent gagner du temps ma ne nag man lii mooy sama combat Sénégal lii laay xeex pour nit ñi ñu gagner du temps boo soxlaa say këyit t'as plus besoin maintenant nga bàyyi sa liggéey dem mairie rang pour déposer juste extrait delluwaat bureau le lendemain nga bàyyiwaat sa liggéey delluwaat ci mairie boobu noonu pour récupérer extrait ba nga déposer woon ma ne lii mun naa ko automatiser parce que lii mooy sama liggéey mun naa ko automatiser ba nga xam ne da ngay toog sa bureau jël sa téléphone bind sa mail envoyé ko mairie bi fay en ligne mairie bi jot mail bi en 5 minutes mu traité ko envoyé waat la sa extrait nga yor ko dans 5 minutes. te doo bàyyi sa liggéey. loolu avantage dafa bëri gain de temps la pour la population. mais gain de temps la pour l'État ñun ñëpp bu ma wax gouvernement mais je dis l'État parce que état bi bu gagneloo ni population bi temps boobu noonu liggéey bi dina gën a efficace. d'accord. kooku dina gën a mën a fay impôt kooku dina productif ci liggéeyam ci collectivité am ci et cetera et cetera beneen avantage bi mooy mairie bi tamit day gagner du temps. d'accord. nit ñi rang bi ñu doon rang ci mairie yi day dañ te dañoo nekk ci période pandémie. virus bi peut-être combattre nañ ko pas à 100% mais au moins on n'en parle plus. voilà mais rang yooyu nit ñi di rang ci mairie yi ci police yi di perte ay journée dafa war a wàññeeku ci dëkk bi pour que productivité bi mun a yokku. d'accord man loolooy sama combat. mais dina xaw a difficile ndax boo xoolee Sénégal bëri na fi ay nit yoo xamante ne ni peut-être seen jàngu soriwul tey bu ñu autonomiser li nga xam ne moom mooy mbir moomu noonu. ndax ñenn ci sénégalais yi du ñu am problème pour am accès ci mbir moomu. très bien loolu nag lu ma am chance waxtaan ak bu baax ak élus locaux yi la donc wax naa leen ne bu ñu automatiser processus yooyu noonu. qu'importe ci administration dama jël cas extrait de naissance. mais mun na nekk mariage mun na nekk cas de décès mun na nekk tribunal mun na nekk police mun na nekk feneen ak feneen bu ñu automatiser processus yooyu noonu il faut que ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ils n'ont pas accès à ces outils. amuñu accès à téléphone amuñu accès à internet wala ñi nga xam ne am nañ ci accès sax mais mënuñ ko utiliser ñooñu di continuer di mën a ñëw ci mairie yi di récupérer seen i kayit te solution yi ma leen proposer day gérer ñaari situation yooyu noonu yëpp. d'accord am na solo monsieur Demba Sarr Diop moom mooy le PDG bu Digitata IT ca France indi ko Sénégal bëgg jàppale jeunesse bi ci li nga xam ne moom mooy entrepreneuriat alors Déborah. Oui. Le fait que vous avez créé l'entreprise Leaders Obstinés. L'idée était de qui? L'idée était de qui? Bon, je vais être honnête, c'était de monsieur au début. Parce qu'il voit tellement plus loin que le bout de son nez, comme on dit. Donc voilà, c'est lui qui a soumis l'idée. Et au final, on a fini par le créer ensemble. Et donc avec des collaborateurs aussi au Sénégal et en France. Et l'association aussi, c'était l'idée de qui? L'idée, c'était de tout le monde par contre, pour ce qui était de l'association. Parce que donc on est venu avec le message de Leaders Obstinés ici au Sénégal. Parce que Leaders Obstinés vient de France d'abord, l'entreprise française. Donc on est venu avec ce message ici au Sénégal. On en a discuté avec nos amis entrepreneurs ici au Sénégal, nos amis proches, notre cercle fermé. Et on s'est dit pourquoi pas créer l'association directement ici avec les différents membres ici au Sénégal. Alors, vous avez organisé une grande conférence le 26 mars. Le 26 mars au Grand Théâtre. Exactement. Comment ça se passera? Donc, ça se formera sur 2 panels.
Donc le premier panel, ce sera l'entrepreneuriat, est-ce que c'est un risque ou un défi? D'accord. Et le deuxième, face au contexte actuel avec tout ce qui est guerre, tout ce qui est problème économique. Et le deuxième panel, ce sera donc un retour d'expérience des différents leaders qui seront présents lors de cette conférence. D'accord. C'est quoi le thème? Le thème, c'est l'entrepreneuriat de la jeunesse africaine et sénégalaise, principalement. Et pourquoi ce thème? Pourquoi ce thème? Parce que l'entrepreneuriat, au jour d'aujourd'hui, c'est le b.a.-ba en fait. C'est ce qui va permettre aux différents pays de pouvoir monter leur statu quo. Et la jeunesse, parce que c'est la jeunesse en priorité, surtout ici au Sénégal et en Afrique, parce que la population est principalement jeune en fait. D'accord. Et au jour d'aujourd'hui, on voit dans les rues des jeunes qui sont là. Absolument, les femmes qui vendent des sachets d'eau. Exactement. Ils sont ça ici à Dakar. Au début, quand je suis arrivée ici, je me suis dit, mais j'ai dit à mon mari, j'ai fait, mais qu'est-ce qu'elle fait? C'est quoi ces sachets? Nous, le sachet d'eau, on ne connaît pas ça en Europe. Enfin, j'ai découvert ça ici en Afrique. Même mon fils n'arrivait pas à boire ça au début. D'accord. Même moi, j'ai eu du mal. Je fais, ah bon. Et au jour d'aujourd'hui, même il y a des jeunes qui ont abandonné l'école alors qu'ils n'ont même pas 10 ans, 11 ans, 14 ans et qui se retrouvent comme ça dans la rue. Moi, honnêtement, je trouve ça aberrant que, bon, voilà, il n'y ait pas d'aide pour ça. D'accord. Et donc, l'entrepreneuriat, honnêtement, il faut en parler parce que c'est ce qui va leur permettre d'évoluer, en fait. D'accord. C'est intéressant. Alors monsieur Diop mu nekk événement boo xamante ne ni yéen ñaar yéen a ko sekk. mu association boo xamante ne ni moom moo dajale jeune entrepreneur yi fii ci Sénégal. Tey ban attente ngeen di xaar ci jeunesse sénégalaise yi ak ci gouvernement bu Sénégal. waaw donc d'abord suñu invité prestigieux yi. donc li ñuy xaar si ñoom xam nga dañ naan olof danaan garab bu la sutul du la may ker. te ñun dañoo gëm ne ñoom ñoo ñu njëkk ci entrepreneuriat bi am nañ seen i projet te réussir nañ ko. li ñu bëgg rek mooy ñoo ñu may ñu ker. ñoo expliquer ñu affaire yi métti na defee leen nii moytu leen lii conseil yooyu lañ fay accueillir. parce que loolu ñëpp a ko soxla Sénégal moo doxee noonu. réewu waxtaan la réewu mag dañ koy jox cër. mu delloo la ko. fu looloo tax ñu organiser panel bi ñun jeunes entrepreneurs yi woo entrepreneur à succès yi ñu partager ñu seen expérience jox ñu seen i conseils. Voilà, au-delà de ça on peut pas parler d'entrepreneuriat mënuñu waxi entrepreneuriat sans gouvernement. D'accord. Parce que loo fi bëgg a teg bu neexul gouvernement bi du jàll. mais ñoom ñoo ñu war a mën a accompagner ñun suñu jeunesse ñun suñu génération laa bëgg a wax. ñun suñuy défi moo élevé man tey sama concurrent du Omar mais sama concurrent mi ngi Silicon Valley. ndax lan dama dem jàngi seen réew bokk ak ñoom classe ñu natt ma natt leen. ñu jàng ku nekk def say preuve ñu dugg entreprise ñu wane seen i preuve ma wane samay preuve donc su ma ñëwee tey jël sama décision ñibbi si waat Sénégal du ma ñëw di diirante ak mbagg ku nekk Sénégal mais nan laay def ba yóbbu l'entrepreneuriat au Sénégal niveau bi mu nekk au Silicon Valley wala niveau bi mu nekk Chine wala niveau bi mu nekk France wala niveau bi mu nekk feneen. mais nag pour ñu mën a yegg foofu noonu suñuy gouvernement moo ñuy accompagner te su ma toogee autorité di ci waxtaan ak moom loolu laa koy wax ma ne ko entreprise turque yeeg entreprise marocaine yi ñëw fii ngeen leen di jox ay marché mais du dara seen état moo leen jàppale yéen bu ngeen ñu jàppale woon mën nañ gagner ay marché France. donc association bi mun ngeen ci laayante biir wala mun ngeen ci recadrer jeunesse bi pour ñu mën a xam loolu. exactement ce sera l'occasion ñu waxtaanee loolu. mais au-delà de ça il faut que ñuy def benn say. jeunesse bi ñun il faut que ñuy. ku nekk buy dem sa côté. pour ñu réussir quelque chose day jafe. D'accord. mais bu ñu defee benn bloc bu ñu waxee ñu dégg ñu bu ñu laajee ñu jox ñu bi organisation bi ñuy def suba loolu ci la bokk. d'accord ñan ngeen am comme ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawee conférence boobu. waaw première partie bi am nañ Sophie Gueye. Racine de l'espoir moom moo créé aussi entreprise Esperanza qui est sur la communication. Il y a Soxna May Mbacké Jamil. voilà il y a Pape Djibril Fall de la TFM. journaliste chroniqueur boo xam ne xale yi dañ ko sopp bëgg ko. bu waxee ñu dégg ñu kon donc war nañu mën a may ker conseiller ñu. peut-être il y a le professeur Ibrahima Dali Diouf directeur général IFAS. voilà bi ñu demee seeti ko waxtaan ak moom ci projet bi neex na ko ba moom moo porté wu sax nekk le médiateur. voilà loolu première partie bi la. deuxième partie bi on aura donc Moustapha Thiam benn doomu Sénégal bu jugee fii moom it dem jàngi France. donc créer fa entreprise bu ñuy wax Exigence IT. tout le temps il est invité donc sur tout ce qu'on fait sur l'entrepreneuriat en France. voilà bi ñu ko toogee ñu ne ko nag dem nga foofu noonu nul n'est prophète en son pays quoi foofu la jugee expression boobu kenn du yenenti sa dëkk. Sénégal nga jugee Sénégal yi xamuñ la peut-être mais France ñoom dañ lay xool comme un prophète donc il est temps nag ngay dellu ci dëkk bi di conseiller jeunesse bi fi nekk mu dégg message bi mu neex ko trop mu accepter dagg biyam ñëw pour conférence bi
y a Mohamed Fall Al Amin aussi koo xam ne histoire am ñun entrepreneur yu ndaw yi daf ñu marqué. d'accord Géejawaay la dëkkoon gëm boppam affaire yi di métti mu liggéey ba yegg tey niveau boo xam ne ñun nii lañ koy xoolee donc bi ñu demee seeti ko tam waxtaan ak moom ci projet bi dafa accepter avec plaisir ñëw partager ñu expérience am et suñu panéliste bi gën a mag ce sera monsieur Bougane Gueye Dany moom tamit même chose ku bi ñuy dégg histoire am ba ñuy débuter entrepreneuriat ba tey dañuy xool déglu histoire am pour mën a di moytu yenn yi di def yenn conseils yi ñuy recommander bi ñu demee seeti ko tamit moom projet bi daf ko neex ba nga xam ne dafa accepter moom nekk suñu plus grand panéliste donc panéliste yooyu noonu yëpp nag conférence beeg yëpp ñu ngi ko nag jël parrainé ko professeur Massamba Gueye. Pourquoi professeur Massamba Gueye? Culture dafa am solo ci dëkk. boo ñàkkee sa culture ñàkk nga lépp culture mooy sa histoire. professeur Massamba Gueye lim jàng yëpp. li muy dellu ci kàllaama kocc ñun moo tax ñu fonk ñun jeunesse bi dem nañ tugal jàng dégg nañ anglais dégg nañ français mais buggul tax ñu bàyyi suñu làkk olof loolu gisee tey ñu andi suñuy doom pour ñu ñëw fi dégg olof dañoo fonk suñu làkk professeur Massamba valeur de la société yooyu noonu lay refléter ci ñun moo tax ñu jël parrainage bi teg ko ci turam dem seeti ko ba Kër Leyti xoolal li muy def Kër Leyti c'était extraordinaire di jël xale yi ñuy def ay concours éloquence ci kàllaama kocc et cetera plaisir la professeur Massamba Gueye di ko déglu di ko seetaan di ko gis loolu plaisir la dañ ko war a gën a valoriser di ko may temps d'antenne sénégalais yi jeunesse bi surtout di ko dégg xam ne ku wàcc sa ànd rek boo demee ànd jàmbur fekk fa bor. am na solo kon programme bi noonu lay demee. noonu lay tëddee incha allah est-ce que mën nga joxe wàlle say perspective wala bokk li nga xam ne moom ngeen di xaar. waaw ci ndaw ñi wala ci association bi nga xam ne moom mooy cercle de leader obstiné exactement ak say mots de la fin. ok alors cercle bi moom bii première édition la donc dañ ko concentrer sur l'entrepreneuriat. mais dans 6 mois après on aura une deuxième édition boo xam ne l'insertion professionnelle parce que ñëpp jeunesse bi yëpp duñu décider nekk entrepreneur am na ñoo xam ne bëgguñu nekk entrepreneur dafa métti mais l'insertion professionnelle nan lañ leen ci mën a apporter quelque chose ñu ngi koy préparer mais au-delà de ça vision long terme fii ak 5 ans fii ak 10 ans dañoo am ambition wu am maison de l'entrepreneuriat au Sénégal maison boo xam ne entrepreneur boo munti doon amagoo moyen yaa ngi doog a démarrer boo soxlaa bureau da ngay ñëw foofu nga jël sa bureau nga toog foofu def say activité di nga fa fekk wifi connexion internet ak lépp. c'est intéressant boo soxlaa ndimbal di nga fekk foofu say moromu entrepreneur yu la mën a jàppale ci bindum texte mi ñiy jàppale la ci réseaux sociaux ñiy jàppale la ci image ñiy jàppale ci Kakomino parce que mbooloo mooy doole. maison boobu noonu dinañ fa mën di organiser plus de waxtaan parce que nii conférence bi nii ñu organiser nii ça nous a coûté cher. te ñun ñoo dajale suñu xaalis te ñu ngi doog a démarrer. ñun ci suñu groupe boobu noonu ñoo dajale suñu xaalis ku nekk ni man lii laa am kii ni man lii laa am ñu dajale ko ba mu mat. loolu lañ jël fay ay grand théâtre loolu lañ jël fay ay artistes loolu lañ jël defar ay invitation ak ay affiches mais bu ñu demoon ba am suñu maison de l'entrepreneuriat chaque jour mun nañ organiser mais des conférences entre ñun conseil ne tey benn domaine bii la ñuy wax suba benn domaine ku am problème tamit ñëpp dinañ mën a dajaloo xool lan mun lay solution parce que mbooloo mooy doole loolu lañ gëm voilà dans cette même perspective di def ay formation waaw di def ay formation sur l'entrepreneuriat pourquoi pas di dem ci école yi di sensibiliser au niveau des primaires même man ba may jugee Kaolack di ñëw vacances Dakar di jaay socc ku ma waxoon loolu entrepreneuriat la mën nga ci créer entreprise ba mu nekk entreprise buy jur ay millions du ma ko gëm mais ba ma toogee déglu Babacar Ngom ba muy jël 60 000 francs CFA dem jënd quelques poussins di démarrer ba tey mu nekk entreprise buy employer plus de 10 000 Sénégalais dama naan ndekete man sama business boobu ma yoroon su ma ko toppoon tey mun naa nekk le plus grand commerçant du Sénégal. effectivement. maa ngi woo ñëpp ci conférence bi suba. am na solo. dinañ waxtaanee ay thèmes yi am importance dinañ dégg ay histoire yoo xam ne ku ko dégg dina la toucher te dinañ am yeneen i événement tamit. merci beaucoup Tako TV dina ñëw incha allah. incha allah jërëjëf Tako TV. vos perspectives ici au Sénégal des projets au Sénégal avec monsieur bien sûr. Avec monsieur. Notre perspective, je pense qu'il a dit par rapport au cercle des leaders obstinés. Par rapport à l'entreprise, on va toujours plus grand, toujours. Et puis avec monsieur seulement, on compte bien sûr installer notre maison ici. Et vous n'avez pas tes propres? Moi, je vais avoir des projets aussi, mais pour le moment, je mets ça de côté parce que d'abord, le cercle des leaders obstinés en avant, parce que l'entrepreneur avant tout.
Mais bon, moi je vais avoir des projets plus tard. Peut-être que je reviendrai ici pour pouvoir vous les énoncer. Inch'Allah. Voilà. En tout cas, merci beaucoup pour cette invitation. Digitata IT nekk le directeur général bu Digitata IT ak madame Diop nekk présidente association bu cercle des leaders obstinés ñoom lañ dalaloon tey ci premier numéro bu émission càmbar fii ci Tacko TV la lumière du cœur ak Omaro mu Serigne Saliou ñoo ngi leen di jox dig daje incha allah ba beneen numéro càmbar fii ci Tacko TV la lumière du cœur jaa ngeen jëf di wax rek ñu ngi ñaanal Serigne Babacar Sy Serigne Khalifa Babacar Sy nga xam ne bis ni ki tey du le 25 mars ci la làqu woon ñu koy fàttaliku ci Sénégal ak àdduna yëpp xel yëpp a ngi tiwaawan mbay si yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla nañu yàlla tas ci barkeem salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jaa ngeen jëf